عيون الأرواح من نور الهدى بجسد فإنه الجنس العام لا معدن السدود arwaax yépp a nga foccee ci leeru kale dindi di xeet ba gën kawe lu am mooy dellu cosaanam wa xalqul axlaaqi ba sul anbiya li zuhur bihi muqaddimatun fa'lam wala tanami bind gi yàlla bind ak yónni yonent yi yàlla da ko jiital ngir waajal feeñu yonentam fi aalamil mulki wal arwaaxu taabi'atun li ruuxi wal jismiha za gaayatu karam ci àdduna gi ñu ne looloo waral ruux yépp topp ñu lu dul ruuxam jëmm yi topp jëmmam wa kaana muhtajiban min qablu fi hujubin yusabbihu llaha fi a gayra muttasimi yàllaa ko làkkoon ci ay tànt mu di fa sàbbaal boroomam bi ko bind te tàyyiwul ci sàbbaal